karim ak lu mu ndaw damay am lu ma metti sama yaay déjà damay def problème wala ma am problème ak nit sama yaay yëg ko du ma bëgg a mën naa am 2 mois yoo xamante ne du ma bëgg a dem seen kër parce que su ma gisee rek loolu day ñëwaat si xelam dama koy bëgg a woo téléphone waxtaan ak moom ba pare ba mu bàyyi lépp ma door a dem si moom jàkkaarloog moom parce que bu nekkee si problème yooyu du ma mën a jàkkaarloog moom sax xam na loolu si man murit amul nit koo xam ne yaa ngi dund si àdduna ma lay yéene lu bon amul barki Serigne Touba Mbacke loolu depuis daara ja la ba léegi musum am ak nit maanaam ma lay yéene lu bon wala ma lay yéene safaan musul am damay jékki-jékki rek def lu ma neex mais après laay gis conséquence après laay am lu ma metti waaw maa leen di ziar bu baax a baax rawatina yow murit di ziar waa Lezane TV di ziar sama gaay ñoom joxe gaay yëpp maa leen di ziar bu baax a baax ñoom Galas ñoom Ousseynou di ziar sama vie sama ma vie di sama yaay maa ngi koy bëggee bu baax a baax maami maa ngi dawal sama 22 ans incha allah 2001 waaw 22 ans jaar naa si daara bon comme ni nga ko waxee rek jaar naa si daara daj naa fa lu ne daj naa fa lu metti daj naa fa lu neex tamit si li ma ko mën a waxee rek daara moom sama père moom ma yóbbu woon daara ma fay dem nag maa ngi nekkoon xale bu ndaw xale bu tuuti xaw ma dara ma fay dem sama dëgër boobu sax mën naa ne moom ma fay yóbbu woon ndax dama gis nit ñi di màggale rek ma tax sama benn tante yaande duma ko fàtte ba keroog may dee jour boobu noonu duma ko fàtte sama yaay boo taxawee ak moom da la koy expliquer jour boobu noonu laa tax si moom mu ne damay dem après bi ma demee nag si lañ ma bàyyi foofu noonu bi ñibbisee après sama mère nag amul lum dajul kër côté boobu noonu surtout sama maam nag après si laa ratifié dem ba màgg xam-xàmmee si laa ñibbisi dama gis moom muy dem rek ak gars yi ni ñuy dem rek xale yi noonu mu ne damay dem waaw noonu la demee woon nag booy dañ doon dem voilà noonu la demee nag sama papa bàyyi ma après nag xam naa moo wax ak ñee nag ma demee nag ñu teema foofu noonu daara ja dund naa fa lu nekk dund naa fa lu metti dund naa fa lu neex comme si lu metti bi ma dawee am na lu metti laa daj mérite non dëgg daj naa fa lu metti daara ja daj naa fa lu metti loo xam ne ñaanuma yàlla bindeef daj ko quoi ñaanuma yàlla daal yéenewuma ko kenn li ma fa daj yéenewuma ko kenn mais c'est bon dóor am na fa jàngale am na fa bay am na fa lépp lu am si àll bi fii rek am na daara ja mais métit bi nekk foofu noonu ak ni ma ko mënul woon supporter am na xëy na nag am na ñoo xam ne mën nañ ko supporter mais man mënuma ko woon supporter quoi chaque jour dama daan toog sama yaay nekk sama xel sama maam sama papa même sama maam bu góor dama daan toog ba mu nekk sama xel loolu moo taxoon ma rectifié ma ne damay bàyyi damay ñibbi mais ñibbi bi nag lu ne ngi si fanaan naa si ay lu ne fu ne laa jaar murit billaahi lu metti lu ne laa taj ñibbi bi dama génn daara ja ne damay yelwaane ñu ne ma demal yelwaane bi ma génnee laa dugg Touba ma duggee Touba laa génn Touba dugg Mbàkke ma duggee Mbàkke am na benn dëkk boo rombee Mbàkke beneen dëkk bi ngay njëkk a jot foofu am naa fa une semaine yoo xamante ne dugguma si kër kenn lekk ak naan sax problème la si man si taatu garab laay fanaan guddeeg bëccëg fa laay yendu une semaine murit Mbàkke am na benn instant ñu naan dañuy violer xale yu góor yi xale yu ndaw yi jour boobu noonu ñooñu dàq nañ ma mënuñu ma jot am na ay jamono ay 2012 jamono yooyu ay 2012 ñooñu noonu dàq nañ ma jotuñu ma mais bi ma xëyee beneen booy laa dégg ne moom lañ ko def mais man sama ji boobu jour boobu laa génnee Mbàkke ñëw Dakar bi ma ñëw Dakar xaw ma fi dara dama paasaat ñu yóbbaale waat ma delluwaat
dëgër fit rek damay dox bu ñu woo ma buñ ma wooyee nag man tamit ma geesu si la ma geesoo mu nekk ñaari nit mais mënu ma gis seen ay kanam quoi loolu moo tax man wóoluwuma man tamit ma daw voilà dañuy defal ay masque man tamit ma daw bi ma dawee laa dugg si biir bus yi ma duggee si biir bus yi après si lañ retourné ñoom après man nag si laa seey dugg si suufu mbaar foofu noonu fanaan si suufu table yi ba bët set ma door a dox sama dox noonu laa ko dundee après laa ñëw Dakar ah di kii rek di tërërëri rek di dem kese billaahi ba feeñ Dakar après si laa delloowaat Touba. non man xaw ma woon sax fan mooy Dakar damay dem rek benn un jour daal laay laajte ba laajte croisement Ngoundiane ñu won ma ko ma demee ba croisement Ngoundiane ñu yóbbaale ma ba Ngoundiane ma yóbbaale ba Ngoundiane li si des dama ko Ngoundiane ba jàkk damay dox sama doom bàjjan ki ñuy wax Baba Faye loolu duma ko fàtte ba keroog may dee murit saret la romb nii yóbbaale ma si yoonu carrière bi mais mbooloo mi nekk si biir saret bi yëpp moom kese laa ci xàmmee ñu ne ma kan nga xàmmee fii man dama yàgg miin image su kanamam dama ko yàgg a miin image su kanamam ndax nit ku baax la borom baax la amul benn problème nit ku baax a ngi noonu barki yàlla dama yàgg a miin kanamam mbooloo mi nekk si biir saret bi yëpp moom kese laa ci xam xaw ma si keneen wóor na yàlla lu yéeme laa lay wax ni murit après moom moo ma yóbbu ba sama kër papa ma demee sama maam suñu waa kër dañ ma gis sax tiit suñu waa kër dañ ma gis tiit dañ ma xàmmee dañ ma gis rek tiit am na benn maire bu nekk suñu kër moom ma njëkk a gis ku ñuy wax Woli Mbisin moom ma njëkk a gis bi ma gisee dafa yuuxu après sama maam génn boobu fekk na sama papa ñibbiseegul muy carrière sama papa ñibbiseegul boobu mu ngi carrière après bi gars yi ñëwee di ma jéem a tiital da ngay delluwaat daara ja affaire yooyu noonu mais man tamit waaw sama maam ne leen boo leen koy yóbbuwaatee ma xaru si lañ ma bàyyee. non man expliqué ma kenn ba fii may wax ak yow nii ni nga ma laaj nii moo tax ma lay wax mais amul lu may toog du may dund man góor mooy taxaw ak nit du ko expliqué ndax damay xam ne man maa ko dund keneen dund ko noonu la demee quoi. mais daara ja métti bi ma fa dund mu gën ma métti mooy jéng yi ñu daan jéng yooyu kese moom ma xaw a métti foofu noonu. waaw boo defee maanaam da ngay def benn défaut rek boo xam ne waroo ko def si yar la bokk quoi si yaru daara ji la bokk mais loolu moom gënoon a métti si daara ji voilà jéng la comme esclave mais teewul di nga lekk di nga naan. mais doo dem fenn si daara ji rek ngay yem doo dem fenn toog rek ngay mën jàng di nga mën a déplacé wu te sa dox du noonu de da ngay tëb booy dox da ngay tëb doo mën a dox wala ngay wetu nii di dem te jéng bi da nga koy takk buum si digg bi xëcc ko pour mu mën a yéeg sa kaw tànk yi nga mën a dox normal boo ko deful doo dox wala da ngay raam billaahi wóor na yàlla lu yéeme laa lay wax nii daara ja dund naa fa lu nekk mais tamit du dara yëfu góor la rek lu ñëw rek day jàll. dóor nañ ma sama cicatrice su ma la sumiloon sama ginnaaw nga ne non murit amul façon dóor bu ñu ma dóorul mais teewul suba ma gën a def lu gën a yées lool. voilà noonu la demee dama dëgëroon bopp dañ ma daan teral yi tey dóor ma si suba ma def li gën a garaaw loolu. loolu moo ma indi yenn coono yi dama dëgëroon boobu daaw ma dégg nit daawul wax loo xam ne man dama koy def wala nit wax dama ko dégg wala may joteeg sama moroom suba ñu dóor ma si kii ginnaaw suba ñu dóor ma ak keneen maanaam dama dëngoon quoi dama dëngoon mais teewul maa ngi doon jàng di góorgóorlu waaw mu ngi sama bopp ba léegi alxuraan non mokkalu ma lépp mais am na lu ma mokkal am na lu ma jot a jàng am na lu ma fa jot a jëlee lu mu ndaw
nit am na foo xam ne boo fa demee lu mu ndaw am na loo fay jëlee xam-xam ak lu mu metti metti moom boo fa yàggul sax di nga fa jëlee dara loo xam ne bu subaa boo ko génnee di nga si mën a gis sa bopp wala nga mën see toog di si suturlu sa bopp. waaw jàng bi normal woon na macha allah dañ doon jàngale normal mais dafa bëroon ay xale yu ës xam nga xale bu ës pour nga jàngal ko problème la man noonu laa meloon nag loolooy problème bi xale bu ës pour nga jàngal ko borom la man maa nekkoon problème bi loolu la nag sama maam bëggoon moo ma yar nag bëggul woon dara lu ma metti mais yàlla na ko yàlla yërëm tuxaare ko àjjana sama papa yàlla na ko yàlla yërëm tuxaare ko àjjana bokk na si nit ñi ma gënoon a bëgg nit ñi ma gënoon a fonk barki Serigne Touba Mbacke. après sama papa bi mu ñëwee réagirul ñoom ñooy wax sama papa bu ndaw Mbaye Sène ñibbisi ne damay delloowaat affaire yooyu noonu après sama maam ne leen boo leen ko delloowaatee damay xaru genre yooyu noonu moo tax ñu bàyyiwaat ma fii. non ma ñibbisee moom loolu moom wax yeneen wax la ma ñibbisee daanaka mën naa ne li ma doon def daara ja sax li ma ñibbisee dama ko gënoon a yokk ci ni ma ko mën a waxee quoi li ma ñibbisee dama gën a ës daaw ma xeex ak nit toog gaañu ma ko deret laa doon chaque jour su may jàppante de sa deret faaw mu génn ma door a bàyyi bi ma ñibbisee daara ja yàggul dara ma door nit mu xëm xeer door ko xeer si gémmiñ mu xëm mais dara bañ sa moroomu góor yab la rek du leneen ngay daan nañ waxtaan ak man mais xelu xale bu la jàppee lu la neex ngay def xam nga xelu xale bu la jàppee da ngay def dara ba pare après ngay rectifier nga xalaat nga am lu la metti bu baax premier jour bi ma njëkkee gaañ nit bi ma ñibbisee jàkk bu sama papa woo ma di wax ak man jour boobu laa ne maanaam jour boobu laa gëj am lu ma metti ba ni mu génnee àdduna moo tax lu ma waay di wax si kaw àdduna sama papa lu ma waay di wax si àdduna te du sama yaay du sama papa mënu maa metti parce que ñooñu rek moom man ñoo ma mën a wax loo xam ne metti na sama biir xol ñooñu rek amul ñeneen ñoo xam ne maanaam mën nga ma wax dara pour mettital ma wala leneen ak leneen déedéet parce que sama xol bi dafa tojee daara ja sama xol bi tojee. dëgg bon comme ni nga ko waxee rek am naa problème ak sama moroomu góor yàlla ndax lañ jigéen ba tey jii loolu daf ma metti ndax mosuma woon ñaan yàlla jotee ak sama moroomu góor ndax jigéen mais action bi ni mu amee moo ma metti moom waru ko dóor ndax man parce que lan daf ko doxaan mu wax ma ko mu dóor ko ndax lan loolu noonu loolu warul mën a am ak surtout sama gaan boo xam ñooy ànd guddeeg bëccëg yàgg nañ di ànd xuloo mosuñu ko def man ak moom c'est la première fois ñu jotee waaw c'est la première fois ñu jotee mais dafa ma metti ba fii may wax ak yow dafa ma metti mais nag moom jàppeewu ma ko dara toppeewu ma ko dara tamit sama gaan la cause sawtaane moo ñëw rek mais duma ko jàppee te maa ngi koy baalu àq tamit te bu ma ko jàppee àdduna amul solo rëccu naa ko bu baax. oui mais foofu dund naa fa lu neex dund naa fa lu metti ndax parce que premier jour bi ma ñëwee amul mettit buñ ma deful premier jour bi ma duggee kaso amul mettit bu ma dajul murit chambre 4 laa nekkoon premier jour bi ma duggee kaso amul mettit bu ma dajul nekkul fii kese laa dugg kaso dugg naa kaso Thiès Thiès bi man ak sama
papa bu ndaw la woon mais loolu jarul ma siy wax affaire famille la quoi jarul ma siy wax. te sama kaso bii nii mooy bokk na si kaso yu ma gën a metti sama kaso bii bokk na kaso bi ma gën a metti bii problème bii bokk na si problème yi ma gën a metti sama àdduna parce que mosuma foog àdduna dina ma jaay ba ma jàppanteeg sama moroomu góor ndax jigéen mosuma ko foog sama àdduna moo ma metti sama àdduna mais li ma fa dund fekk naa samay mbokk samay moroomu Baay Faal ñu dund Baay Faal maa ba mu jeex ma dem bàyyi leen te maa ngi leen di ñaanal nag ñu génn ak jàmm dem delluwaat seen njaboot ndax foofu noonu du dëkkuwaay kaso du dëkkuwaay mais nag lu yàlla namu si yow faaw mu def ko ala kuli alin fu la nee da ngay dugg kaso suba mënoo wax ba doo dugg suba boo xëyee 7 heures ngay dem def loo xamante ne suba dañ lay yóbbu mais duma ko jàppee damay xam ne natu yàlla la yàlla fu mu la nar a tegee natu la koy teg loolu kese la. premier jour bi ma duggee kaso maa ngi fay fekk samay moroomu Baay Faal laa fa fekk ma xam ne ñii ay góor yàlla lañ comme man li ñuy dund fii war naa ko mën a dund ba mu jeex ma delluwaat samay njaboot. waaw comme ni ma la ko mën a waxee rek tàng na metti na yàgg na xat na tàng na metti na ñàng na tamit su ni ma ko mën a waxee lekk doo lekk bu baax doo sangu bu baax tëddaay bu baax xam nga paquetage mos nga tëdd paquetage mos nga ko tëdd xam nga parfois damay dégg gars yi di wax si TikTok bi doo bandi lekkoo jalan te doo paquetage lekkoo jalan xam nga lan mooy jalan mooy ceebu kaso benn kaas lañ lay tibal jox la ko moom ngay lekk suba ba ngoon benn kaas moom ngay lekk balaa ngaa lekkaat 18h 19h 6h ngay reer tëdd 6h si ngoon ngay reer tëdd balaa ngaa génnaat kuuru ngoon wala kuuru suba ñaari kuur ngay am benn bi da ngay génn tey suba ngay génnaat benn yoon ngay génn si journée bi. paquetage 5 personnes si benn mer gàddu ngeen tàncaloo benn côté ngay tëddee doo yeewu ba set doo jóg boo jógee sawi boo ñëwee dootoo mën a tëdd dootoo mën a dugg mais da ngay toog ba set. waaw bon am na ñoo xam ne ñu bëri ñoo ngi fa dem dañoo dem ba am problème mu xel ndax yàggaay bi ñu fay yàgg rek dem ba am problème mu xel am problème mu bopp murit barki Serigne Touba Mbacké ñoo dem ba seen bopp yi dañoo tourné ñuy beneen level lañ nekk dundatuñ ak bokkatuñ ak nit ñi dund. suñu chef de chambre bi nekkoon chambre 4 king grand bu baax ku tabe dama ñëw rek mu teeru ma barki Serigne Touba Mbacké laa lay wax ni dama dugg tak comme ni muy nappee booy sax loolu jotuma dal ci moom dama ñëw rek mu accueillir ma bëggal ma boppam. amul loo xam ne manqué naa ko ci kaso bi du lekk du naan amul loo xam ne manqué naa ko fa maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla génnee fi mu nekk sama benn gaan mu ngi fa tamit Moussa Faye war nga ko xam bu baax a baax waaw maa ngi koy ñaan yàlla tegin ko natt bu ko dal tamit sama gaa yu bëri su ma limee damay jóg. secteur Ngoundiane gis naa fa ay nit waxuma la nit de benn de ay nit ñu bëri yoo xam ne Ngoundiane gii lañ dëkk ñu ngi ci kaso bi te seen mbokk waroon dal nañ leen jàppale dañoo war a génn dellu seen njaboot dañoo war a liggéey am avenir ëllëg nañ leen jàppale. Moussa Faye war nga ko xam bu baax a baax Ngoundiane fi la dëkk ku xam Moussa Faye xam nga ko tëggkatu lël la moom mooy tëgg lël yi ci Ngoundiane. Moussa waaju baax maa ngi moom ñoo doon toog guddeeg bëccëg meer lu mu dugal bu dee lekk la lu mu tuuti maa ngi moom a koy bokk lekkandoo ko ba mu jeex sama waay la sama nit la. bi ma génnee kaso rek ba dem dëkk ba dama dox ba kër yi ci yaayam waxtaan ak moom toog ak moom xamal ko carrément ne ko Moussa mu ngi ci jàmm mais toppatoo leen ko temps laa amul su ma amoon temps ak ni ma ko bëggee dama fay delluwaat dem seeti ko.
ndax nit ku baax la nit ku yër dëgg la am na lu ma gën a metti sama àdduna am na lu ma gën a metti sama àdduna sama vrai problème am na dëgg sama bëgguma sax jaar parce que daf ma metti ba bëgguma ko sax wax bëgguma ko sax wax murit wóor na Serigne Touba ndax loolu moo gën a nekk li ma gën a metti sama àdduna ma nekk xale bu ndaw père dem bàyyi ma desuluma fi kenn ku dul sama yaay te aw ma fi kenn ku dul sama yaay te dootuma am lu ko ëpp sama yaay kese lu ma waay di waxal ak lu ma waay di def garaawul man naa nekk ak sama yaay rek te dootuma nangu nag mbindeef di dugg sama diggante ak moom nit nag ñu ngi def lu nekk di wax lu nekk lu ne dañ ma koy waxal sama yaay du ma def sax nit woo sama yaay ne ko lii ak lii ak lii ndax lan dañu jaxase rek mais garaawul loolu lépp man maay xale damay xam lépp toog si du ma wax lu ma waay di def suba ba ngoon dama koy xam mais du ma la wax dara damay noppi rek di seetlu mais nit boo mënul ñëw ba si man ne ma lii mooy lii du ma la si wax dara xam nga lan moo ma gën a neex murit ah nga ñëw ba si man ne ma lii mooy lii après bu boobaa man ak yow ñu réglé ko mais nit koo xam ne ngay xaar ba mu dem ngay wax si ginnaawam loolu amul sens ñii dañuy bëgg nag ñii di bañ mais ki bëgg ba pare di bañ kooku noonu vrai noonu la man nag noonu la demee nag boo bëggee da ngay bëgg jàpp te muy dëgg gis nga ku bëggagul moo ma gënal ki bëgg ba pare di bañ parce que ki bëgg ba pare di bañ mën na la def lu nekk mais ku bëggagul bu bëggee rek day bëgg continuer ak yow. Est-ce que jàppoon ne comme sa papa ni mu dem bàyyi la ak li nga sa dund si ginnaaw est-ce que loolu aussi loolu mooy indi parfois boo jotoon amee problème ak non dëgg la sama papa daf ma manqué côté bu nekk daf ma manqué fu nekk boo bëggee dégg dëgg murit sama àdduna amul koo xam ne jege na ma ku dul sama yaay di ma conseil di ma xelal ma lay déggal kenn mënatuma ko def ku dul sama yaay kese moo mën a wax lu ma dugal sama bopp te ma ngi koy ñaanal mu gudd fan ànd ak wér maa ngi koy xalaat bu baax dëgg li nga wax rek am naa samay xarit ñoo ngi may wax dëgg ma leen di wax dëgg ku si mel ni joxe Fallou Zimo damay toog ak ñoom ñuy waxtaan si àdduna dañuy toog suba ba ngoon duñu wax dara si àdduna lu ñuy def bu am ëllëg si loolu rek la ñuy wax mais tey boo ñu xoolee da nga naan ñii nii bëgguñ dara seen àdduna dañuy teg ay nit yoo xamante ne ay bandi wala ay nit yoo xamante ne mooy loolu du ñuy bëgg ñoom maanaam ngay solu topp àdduna ñun topp ñu àdduna de ñun ñuy teralee suñuy yaay la ñuy topp loolu rek la ñuy topp ñu àdduna wër na Serigne Touba Mbacke topp ñu kenn wër na yàlla. Assane yow ku la gis aussi day xam ne yow da nga bëgg sa yaay loolu xam naa si mais aussi bu fekkee yaa ngi aussi parfois ku la tooñ xam nga doo jéggal est-ce que loolu tam est-ce que yaakaar na dina indi sa yaay waaw parce que boo waxee yaay xam nga ne doom dafa sox sa xol lu mu def lu mu ndaw yaay bu ko yëgee rek am lu ko metti lu mu ndaw laa lay wax de yaay bu ko yëgee rek am lu ko metti moo tax man su ma defee problème su ma yëgee ne sama yaay yëg na ko sax man damay tiit
barki Serigne Touba Mbacke laa lay wax ni murit ak ma jàkkaarloog sama yaay sax muy wax ak man samay problème man damay am lu ma metti du ma ko sax bëgg a tontu barki alxuraanu karim ak lu mu ndaw damay am lu ma metti sama yaay déjà damay def problème wala ma am problème ak nit sama yaay yëg ko du ma bëgg a mën naa am 2 mois yoo xamante ne du ma bëgg a dem seen kër parce que su ma gisee rek loolu day ñëwaat si xelam dama koy bëgg a woo téléphone waxtaan ak moom ba pare ba mu bàyyi lépp ma door a dem si moom jàkkaarloog moom parce que bu nekkee si problème yoon du ma mën a jàkkaarloog moom sax xam na loolu si man murit amul nit koo xam ne yaa ngi dund si àdduna ma lay yéene lu bon amul barki Serigne Touba Mbacke loolu depuis daara ja la ba léegi mosum am ak nit maanaam ma lay yéene lu bon wala ma lay yéene safaan mosul am nit ku ma gis rek dama lay def comme sama bopp lu mu am rek ma bokk kook yow lu mu tuuti mën naa ko bokk ak yow barki Serigne Touba Mbacke jël jox nit moo ma gënal man jël def sama bopp. dëgg waaw comme ni nga ko waxee jaar naa si ay jaar yu bari yu bon yaag yu baax yëpp amul lu ma deful boo bëggee dëgg lu ma gën a metti sama jaar yooyu ngay wax mooy premier jour bi ma mandee bay xeex ak sama nijaay mu gaañ ma sama rakku yaay Mamor déggoo ma premier jour dama mandi dama gees ba mandi boobu maa ngi dëkk ba gees ba mandi mu ñëw di wax ak man may xeex ak moom xeex bu metti moom moo ma gaañ sax jour boobu noonu gars yi di ko téye naan ko kii xam nga ne mooy loolu di wax man loolu moo ma gën a metti si jaar yi ngay wax nii te ñaanatuma yàlla dellu si ñaanatuma yàlla def ko si kaw àdduna depuis loolu ba léegi la ma gëj a dal te ñaanatuma yàlla mu dal ma. non sax demeewu fa noonu de dama ñëw boo ko gaay àndandoo yu bon yi rek xam nga am na genre nit yoo xam ne booy ànd ak ñoom lu mu metti di nga am loo xam ne di nga ko jéem a jël si ñoom même bu dul dara bu dee tux sax di nga ko jël si ñoom bu dee gees di nga ko jël si ñoom bu dee sàcc waxi noppi ak leneen wër na yàlla mais ñaanatuma yàlla dellu si daal si li ma ko mën a waxee rëccu naa ko trop ñaanatuma ko yàlla damay jékki-jékki rek def lu ma neex mais après laay gis conséquence yi après laay am lu ma metti. est-ce que Assane am nga ay gars yi ngay toogal say grand ñu lay expliquer ñu waxtaan ak yow. ay grand. waaw ay grand yi nga xamante ne sa waay la comme dina grand rek nga xamante ne sa waay la. waaw. muy waxtaan ak yow Assane bul def lii. waaw dëgg la am naa sama grand boo xam ne day waxtaan ak man guddeeg bëccëg dama tere dama digal naa ma lii ngay def ak lii ak lii ak lii Aliou Thiaw ñii mu ngi dëkk ba chaque jour amul jour ba su ma ñëwoon dëkk ba mil wi war a delluwaat 1 heure lu mu xat-xat dinaa ko gis door a delluwaat te su ma saa yu ma ko gisee ay conseils yu baax rek la may jox te li may jox dama koy gis chaque jour. est-ce que jotul aussi nga xam ne yow suba dañoo nekk dañu war a jël lépp bàyyi. dëgg. nga concentré ci sa laaj. dëgg la. ci sa yaay yow la yaakaar. wala loolu aussi jël nga sa décision bi nga jógee si. boobu bi ma jógee si problème yi laa jël sama décision bopp ba pare boobu laa jël sama décision bopp xam na instant bii nii li ma war ak li ma warul xam naa ko li ma war a def ak li ma war a def xam naa ko fi may jaar ak fu ma dul jaar xam naa ko ñi may àndal ak ñi ma dul àndal xam naa ko bu baax instant bii nii dama visé sama yoonu bopp te ku ma nar a kar nag ma fël la nga daanu kenn du ma kar ku ma nar a kar daanu sama yoonu bopp laa jël ba pare te kenn mënu si dara instant bii ma nekk nii kenn rek mooy wax bàyyil ma bàyyi sama yaay amul keneen
mu ne su ma doon liggéey fii tey yor entreprise sama yaay ne ma bàyyil fii demal nga liggéey fële ma bàyyi ko dem fële mu ne amul kenn ku dul sama yaay sama àdduna li mu fi desee sama yaay kese. du garaaw sax. mais nag Passa nag booy bu cool nga vraiment borom xol bu rafet nga parce que yëpp na mais genre problème yow nag dañ koy jël bàyyi ko fële. incha allah. si sa waay. comprendre nga jéem a góorgóorlu comprendre nga changé lu bëri aussi gën a nekk kii quoi sérieux quoi. incha allah. parce que y a des choses yoo xamante ne boo koy def dañu koy def. incha allah. fekk na yow meloon na. dëgg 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 dëgg. dëgg la. loolu la olof Njaay naan ku lay wax sangul sa taar la bëgg noonu la demee ku lay wax sangul sa taar la bëgg de te sa mbokk kese lay wax sa gémmiñ ngi day xeeñ dafa bëgg nga dem borosu ji boo duggee si biir nit ñi mën a nekk ak ñoom loolu kese la te li nga wax ne dama la koy nangul bu baax a baax. kenn ci non déggante wuñ depuis loolu ba léegi déggante wuñ gisante wuñ non man awma problème boobu de problème boobu moom awma ko àddina amul solo noonu la demee nag man du ma mere mbindeef amul loo xam ne yàlla da koy sàkk ma lay mere ak loo ma def lu metti bu jaalee rek jàll na man bu jaalee rek fàtte naa ko man damay fàtte du ma jàpp dara sama biir xol tey mën naa jàppanteeg yow fii nii suba bu ma rombee dama lay nuyu ñëw toog ak yow kaañoo la ne la loolu yëfu saytaane la loolu xëyul sama digganteeg yow. am na koo xam ne joxe mi ma lay wax nii man ak moom avant ñu ànd xeex bu metti lañ xeex amul xeex bu metti fu ñu tourné mbedd yi fu ñu tajee man ak moom xeex nañ mais instant bii sama meilleur ami la ba instant bii ñoo bokk benn kër gu ñu dëkk sama xarit joxe ma lay wax nii dañuy toog duñu wax dara lu dul àdduna ni ñuy def bu am ëllëg. moom papaam dafa décédé yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana saa yi man ak moom ñoo bokk situation bi ñuy dund nii gisewul keneen ku dul yaayam tamit. situation boobu ngeen di dund aussi ngeen am ne ay responsable ngeen. am na lu bëri li nga xamante ne mu ngi ci seen chemin ngeen war koo franchir aussi est-ce que loolu du leen def problème ba yéen aussi sax dootu leen ko taal. non